Je donne à Dieu mon cœur, esprit, mon corps et tout ce qui donne ça m'avise aussi. Pardonne-moi tous mes péchés, car nul Rama ne peut le faire. Rama ñooñu li do Oh Allah, ma jël verre fii bala moo ñëw na seet naa heure bu dikkee jëlee verre bi rek daf may gañ. Rama Rama yaa ngi may woo sànq ba tey. ah déggoo ma sànq te maa lay woo. dégg naa la sax de waaye fan yii sama jeu bu bees laa yor bu neex sax. fan yii taloo dara ndax sa téléphone bi jox ñooñu li ma do sama verte man dama la jël. ah vert tey maa si jiitu maa ko njëkk a jël. waaw waaw baax na am naa si sa génn naa si 5 man nag si moom la ñu waaw bii rafet na bii moom sama pare TikTok rek laa koy dugal. yow moom si dalaa jig rek. tey di nga xam lépp nag. xam lu ma daal sama jeu bi daa neex de. doxal ko sëgg sa téléphone bi nii rek. moom man jaara waaye yaay sànq tey maa ngi lay woon léegi da yaa ngi fii. man de maa ngi fii ci Sina. su ma ko xamoon xam nga ni ñëw ñu sinab de. ah may ma takk sama lunette ak fii nga ko defee nii. man fii moo gën a rafet moo tax fii rek laa si. dañ cee waroon a indaale paara ndox gi nag def ci omo bi. sinab ma fii yow. man sama yaay moo bëgg àddina rek ci ñu sinab. toolu beneen. sama yaay daa xam pause nag ñaf ñaf. yow taloo dara ndax sa téléphone gis bi. naa ngay sàcc maa ngi sëgg ci téléphone waaye man maa sàcc. bu foog ne bàyyiwuma la xel. man kay sàcc ma xool 2 laa am. waaye yaay ñan photo wu sax ah yaay nag fan nga nga ne maa yow man si duma daa sa ko morom waa dama cay toll. waaye sa yaay papa nag xool woon keneen ku dul man. xoolal waaw baax na nañ ko préparé waat ëllëg dégg nga ay 4 heures. damaa yàkkamti waaye kon nga xam ne lépp dëgg la sa kër tante Anta laa jëm. waaw naa la jox 50 nga jënd omo nag dégg nga waaw pour ñu photo yu am jom. sama yaay moo xam waaw baax na yaa ma gën a xam maa ngi dem sa kër tante te ñëw. waaw baax na boo demee nuyu ma leen Rama xanaa dégg sama woote bi sànq ba tey maa ngi lay wooyee yéen a ngi si saal bi toog. yaa ngi ngi toog. loolu sama tey génn ma am lu ma daal. waaye loolu leen def nii. dañu li doo. waaye yéen si lido bi dara ma ci boole. yaa ñëwut fii sax dend ak man. nga jël zone bi zone bi déedéet rouge lay jël dend ak man ndax man maay caat. sama yaay man lay dendal. déedéet man fu ma man jël lay baax na. dendal man lay dendal maay xaritam. waaye indi leen ma commencé léegi xam nga nan la ñuy def da ngeen teg ñu ñu waxtaan bala ñuy commencé. Mes jours, mes nuits, ma foi et mes prières sont à toi. Allahu burkalla. yéen ba ngeen toogee fii ba tey di lido ak seen temps bi ngeen ci perte yëpp lido bi lan la leen jural. ah yaay damaa def dara rek ma ne xam woo Rama ñu ñëw li do. waaw booy perte sa temps doo ko perte si lu am sens si lido bi ngeen koy perte. xanaa xamul ne julli du sànq temps ak temps ni mu seeree ba ngeen fi toogee ba tey lido kese ngeen fi doon def tey waxuma loolu yaroon ma alma si téléphone ma xool. yii danga maa nar a yàqal sama jouet bi rek. waaw damay xool rek jox la xool li may waxati téléphone suba ngoon. Rama téléphone bi am na application bu ma si gisul. yaa xanaa kaamil alxuraan bi ngay wax. kaamil bi laa lay wax kay nekk fi lan moo ko dindi. damaa dem sama kër tante soxna fekk maam Dia muy jeu bu neex ma ne ko installeel ma ko mu daal ne ma mémoire bi dafa fees ma daal ne ko supprimer ma kaamil alxuraan su ma demee ma xool yi ma soxlawul ma supprimer ko installé waat kaamil bi. subhanallah Rama dindi kaamil alxuraan ndax lan sa jeu yi nga si def xanaa xamoon ne alxuraan waxu yàlla la man maa bëgg waxtaan ak yéen ndax bëgguma leen a yar ci dara loo xamante ni si ne baaxul
te ku leen xool bu baax xam ne yar naa leen ci fa ma leen war a yaree kon nag bëgguma ñoo fekk ngeen di def loo xamante ne si ne neexuma ndax seen lido bii ngeen jàng seen kaamilu alxuraan bii moo ma ko gënal surtout yow Rama chaque jour boo daan deful dara sa da ngay jël sa téléphone nga nekk sa kaamil bi ngay jàng nga nit ñu ko ndax la ndax ay jeux. Esprit, mon corps et tout ce qui donne ça ma vie, je suis à toi. Pardonne-moi tous mes péchés, je ne peux le faire à part toi. Salam alaikum. Tu m'as donné ma place, tu m'as couvert de ta grâce et tes biens. maaleykum salaam. Anta ça va. waaw soxna. ni ngeen def fii nañ ci jàmm. soxna namu naa la ñëwal toog. yii lido bi kay laay waxal ba pare. bokk naa lido yow maa ëpp bleu. ay namu naa la. ça va Anta. wala la kii ci xanaa nag moom wala lido bi nga mën naa la waaye xam nga lii de dundal xol. ni ma la gisee gisee yëpp. dox leen ñu joué yéen. waaye lan moo xew. yow de danga maa fekk si nii sax may waxtaan ak xale yi te si lido bii nga bëgg a ànd ak ñoom kasi laa doon waxee ñoom. ci jëmmam yaa bëgg yëfu mag. waaye lii moom dara da cee nekkut. waa dara nekk ci dañuy perdre seen temps ndax la ndax lido bi nga xam ne amul benn njariñ si ñoom. soxna dangaa war a xam ne julli du sànq temps. yow dangaa saf mag rek. waa baax na loolu yàgg naa kaa dégg si yow man sa waxuma loolu. man loolu sax méttiwu ma waaye dara méttiwu ma xoola téléphone Rama bi kaamilu alxuraan bi mu ci defoon installé ko si bu amee temps boo wax deful dara di si jàng. man daal damay xool téléphone bi mu dindi kaamil ba ndax leen ay jeux mu ngi nii. yow keroog moo ñëw sama kër fekk fa maam jaara léegi maam jaara di installé benn application pour bu muy jouer xale yi xam nga dañuy fo léegi ma ne ko boo dee installé kaamil bi soo àggee di nga ko mën a installé waat loolu rek la mais du dara xale fu mu jaar defee fu xale. ay soxna ku la bàyyi ak xale yi ak fi réew mi toll nii nga xoolee ñuy dindi kaamil alxuraan di si def jeux. jaaxal yow Anta dangaa màggee ah xale moom fu mu jaar defee fu xale xale fu mu jaar defee fu xale Anta yow tamit ah. ay soxna xanaa xamoo ne yàlla mu ngi wax ci alxuraan ne benn aaya ba si nekk sax suuratu yaasin yàlla mu ngi naan fa al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun. waaye yow nag yéen a ngi xam loolu pare di jëf seen jëf yi nii. ah doy na waar Anta xamee ma ko woon nii de waaye bis na ko tey bu soobee kun fa yakun lépp loo xamante ni si nii ay folo ak i caaxaan sama doom du ci nekk. xale yi dinaa leen yar comme nii ma yaree xale ni nga yaree xale yi te man mii di seen yaay tamit bu soobee kun fa yakun dinaa jël sama ay matuwaay lépp loo xamante ni si ay caaxaan la bis na ko tey dinaa ko bàyyi ndax sànk rek ba may jógee kër ga maa leen bàyyi ñu sinam te dama caa ànd ak ñoom te dañoo xamoon ni waxtu dafa cher comme seen yaay lim leen di wax bu leen ko teggi benn yoon ndax seytaane waxul dëgg waaye yàq na am xel te jamono ji lu changé ndaw dafa yomb ndaw lu baax yombatul dañ naan naa xaar ba doon mag doog a baax te xamoo fu dee di ñëwee te waxtu dafa cher kenn du ko yàq incha allahu rabbi dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax. kon nag alhamdulilah. loolu rek moo tax may wax suba ngoon. ah waaye comme que xamee nga ko noonu rek alhamdulilah. waaw baax na naa ci bàyyi xel maa ngi jóg àgg kër ga dinaa ci def ay jéego bu baax waaye yow foo jëm doo maa ngi dem ba ëllëg incha allah. waaw nu yaalee ma maam Jaara. incha allah dina ko dégg. waaw. yaay de maa ngi jéggalu bu baax ndax sama gàcc tey bii xaw ma fu ma koy waxee ndax Rama mi dama ko war a fekk muy def lu bon wala muy def lu ñaaw ma dem di ko jubbanti waaye man mi di magam di def lu bon di ci ànd ak moom loolu maa ngi jéggalu bu baax sama gàcc tey bi xaw ma fu ma koy waxee. ok yaay ñoo ngi jéggalu bu baax lido bi buñ jógee de dootuñu ko laal buñ jógee dañ koy toj baa ñu sànni ko baa ñu xam ni muy def ak moom waaye lido bi moom dootuñu ko laal. ah kon nag alhamdulilah man lii rek laa bëgg ngeen baax boo leen gisee may wax suba ngoon lu baax kese laa leen bëggal waaye comme que xamee ngeen ko noonu rek sant yàlla bu baax waa léegi ñoo leen continuer lido bi. lido bi kay dootuñu ko laalati. kon nag alhamdulilah man xam nga yéene samay xarit bëgguma ngeen mere ma bëgg ngeen baax kese moo tax may wax suba ngoon. xam na yaay man bu ma meree man maay sa taaw bu jigéen.
man mënuma leen a mere yéene sama xarit yéen laa am. nga puus sama yaay. wala caat waa kaay ñëwal bul ma xool yaa gëstu ma yaa sama nuroo waay la mu ngi nii. puusal sama yaay. ca yàlla xool ma xam man maay sa taaw maay sa xarit. waaw bul xëccoo caat yow tamit caat xale la. jóge fi de. kooku mu naan caat man maay sa taaw. nga xoolee li mu neexee. man daal sama doom yi laa bëgg. waaw léegi yéen a ngi dégg noonu nodd bi juleen ne waajal julli bi balaa waxtu bi di passé. ci yàlla sant yàlla bu baax ba ma joxee njaboot gi nga xam ne bu ma leen waxee ñu dégg ma waaye lépp nag ci parents yi la amaana seen doom yi bu leen doon teg ci yoon bu baax duñ def dara lu leen ump